أن محمدا شفيع العدل علينا وإنه إن أراد الله لا إله أبدا أن محمدا مم doom ji ñuy ngénte tey tabarakallahu Abdoul Aziz tudde na ko soppeem xaritam Baay Faalam loxo nday jooram rakkam Baay Aale Njaay rakkam Baay Njaay allahu akbar tabarakallahu kon le réew mi bokku seede ni doom ji ñu doon tudd tey Abdoul Aziz Aly Ndiaye yëkkati na ko tudde ko rakam soppeem xaritam collaborateur stratégique ci loxo day jooram ku jiitul Abdoul Aziz ku ko taxaw ku ko jàppale ku ko sobalee mu doon doom bi tudde Baye Aly Ndiaye loo leen ko wax doyul loo leen ko wax doyul loo leen ko wax doyul sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi nag kàddu yi ak kilifa yi kilifa yëpp ngi toog tabarakallahu am say kàddu nañu wàññi coow li nañu wàññi coow li bàyyi ñëpp a ngi félicité waaye nañu wàññi coow li te déglu kilifa yi. billahi jooyal billahi jooyal ñëpp la seen yaram daw ñëpp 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 non affaire bu grave affaire bu grave affaire bu grave billahi yaayee jooy de bàyyi ngi jooy comme xale billahi yaayee jooy billahi yaayee jooy waaw Abdoul Aziz mi nga jigéen si ndax kilifa yi nag ñi ngi war a yëkkati ay kàddu moom Baye Ndiaye yëpp nañ ñëw toog fii te pour may nuyu ko ziyaar ko feeñal suñu xorma ca way jur ya pour may nuyu ko ziyaar nee na du maay sëriñam rek nee na diw maay sëriñam rek tey ma may ko soxna wala ma maye ko te ay way juram nekk fi